waaye nag ak rafetal di cee bokk. dëgg la walaay walaay te mi ngi rafetal. dëgg la ndax seen maam noonu la mel nag ñëpp si mën fàtte xel. sëñ Cheikh Souaye noonu la mel nag ñëpp. man dafa naan boo fi di ma ganale. mel ni xalif sax demut lay ganale. dëgg la googu nag jàpp ko ci moom. mu dundal ko. dëgg la moom la suñuy tànk. dëgg la waaw di la ñaax rek di gën cee continuer. ndax am nga ñoo xam ne say waajur lañ ñoo xam say maam lañ ñëpp la fonk. sa jikko moo la ko. te loolu nga am solo. kon yàlla fi mu nekk nii xam nañ ko. waaw dëgg la li may bay way waaw dëgg la dëgg la xam nañ ko dëgg la daanaka ndax damay wax ne kër yëpp boo ko bëgg a dem sax mën na waa doon sa kër ndax maslaa bi wax waaw dëgg la am na ñëpp daal waaw si ma sama noonu la mel wallaay wallaay kër yi baax nga sëñ baax a baax yàlla koy dimbali rek dëgg la wallaay jërëjëf ñaan ñaan waa kay mbokk yéen ñi topp ci ziar yi ñu ngi fii ci kër sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Cheikh moom sëñ Modou Faty Khary ku ne gis toogaayam ni mu rafete macha allah mbokki jullit yëpp di ko fekk ak mbokki taalibe yi ñoo fi nekk fekk sunu sëriñ ñu laaj nuyu la baax sang bi sëñ sëñ Abdouraham sëñ Moustapha Massamba ñu ngi lay ziar baax Mbàkke di la yeesal tamit sunu kóllëre comme fekk nañ la fii ndax sunu waajur ñun dañoo bokk ci sëñ Massamba ndax soxna maam Xadi Mbay mu sëñ Moustapha Massamba sama rakk maam ñu fekk la fii ci kër gi nag ñu bëggoon nag loo ñu mën a wax ci sëñ Modou Faty Khary ndax fii ci laytu xaddar gi bu nee laytu xaddar xel yëpp dafay màcc ci sëñ Modou Faty Khary moom rawatina nag ci laytu fii ci Daaru Karim loolu ñu ci mën a wax ci nga xam ne ci sëñ Modou Faty Khary ñu ci barkeelu ak sëñ Cheikh mi nga xam ne mooy waajur suñu sëriñ bi bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala rasulillah ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bii xanaa rek di wax ne ñu ngi tàmbalee suñu kàddu ci sant yàlla bu baax a baax mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat bis bi muy bis boo xam ne suñu borom ci boppam moo ko tànnal boppam muy guddi gu màgg muy laylatul xadar wàcceel ko saar dugalaat ko ci weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi muy saxru ramadan al mubarak muy bis boo xam ne bis bu màgg la li ñu indi fii nag kenn ku ci ne xam ne lu yàgg la ñuy xeeñtu rek loo xam ne barkeelu la boo xam ne suñ wayjur wa sëriñ Modou Faty Khary moo ko làmboo woon ci bis bii bokk ci sëriñ Modou Faty Khary nag di koo xam ne kenn la ci kër sëñ Massamba di ko am taxawaay naam manees naa wax ne ñun ndaw ñi ñu ci bari xamuñu ko sax ndax ba mu fi jógee léegi yàgg na waaye teewul lii moo ko fi bàyyi woon muy ndono loo xam ne fu mën di nekk danañ ko saxal di ko dundal ci na nga xam ne noonu la ko santaane woon ba incha allah rabbi ba bañ koy fekk yàlla na yeex fii nga ñu fekk nag dañ fay am cër yu baree bari ndax sëñ Jili mii léegi ngeen gis sëñ Cheikh Thioro jóge fi léegi day koo xam ne kenn la ci njabootu sëriñ Cheikh moom nag melokaanam ak jikkoom ak doxinam ñu baree bari dañ ko rafetlu muy loo xam ne kenn ku ci ne xam na ne bu waajuram wa rek la nuru muy sëriñ Cheikh moom sëriñ Modou Faty Khary ku amoon ak jàmm ñëpp ku yaatu woon ku tabe woon koo xam ne lu mas a am jox na ko nit ñi kooku mooy sëriñ Cheikh yàlla jagleel ko loo xam ne mën naa wax ne ca maamam ja sax la ko jëlee muy Cheikh Massamba ndax ku xam Cheikh Massamba xam ne dawul denc dara lu mas a am jox na ko nit ñi loolu nag sëñ Cheikh turandoom woowu di maamam jooju ca la jële jikkoom yooyu ñu ngi ñaan yàlla dogal na te it bis bii moom lañ dëxëñ ci bisam pour di ko ñaanal di ko fàttaliku kon bu ngeen ñu fekkee fii ñu ngi ñaan yàlla yéegal martabaam ca way juróom yu baax yi ak maamam yu baax yi Cheikh Massamba ca rafet nañ jortu ci moom bu baax a baax ndax ku amoon nit ñi la ku baaxoon la ku daan lele aw ñam la ku wax sëriñ Cheikh da nga wax loolu kon nag bu ko yàlla booleeg ci bis bi sant yàlla la ñuy def kenn mënu koo fay ndax léegi la fi sëñ Cheikh Thioro jóge di ko wax sëñ Jili ndax koo xam ne buntu kër yëpp am nga leen
moo koy wax nag man fu ma jëm ci kër Serigne Touba ak fu mën a doon rek yaa fay sama punt ndax am naa maslaa ñëpp jàpp na ñëpp loolu nag jikko jooju ko xamoon way juróom rek xam ne ca la ko jëlee ñu ngi ñaan yàlla def ko taxawaay dëgëral ko ca saxal taxawaayam ba li nga xam ne moom la maama bi yéene woon lépp mu àggale ko ci barkeb Seexul Xadim barkeb Seex Masamba sant nañ bu baax ba yéen waa rajo bi it ak télé bi gis nañ seen Pastef ndax depuis barki dem ba léegi noppaluwu leen ci guddi gi nga xam ne conférence bi ba léegi nii waaye nag Sëriñ Tuubaa moom ku koy liggéeyal ku ne rek moom am na fay ku lu ne te am na fay ku ne yàlla na leen yàlla fay barkeb Seexul Xadim jërë ngeen jëf